Muntaqa Bassirou Mbacké di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yaram waaye noonu ko ñaanal leen mboolem njabootu Serigne Touba gi mbokk yi ñu déglu ci biir réew mi ak bitim réew di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ngeen ngaa rafetum nuyoo muy nuyoo bi nga xamante ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu di ko nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saahibul fadila wal wasila Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bassirou di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yaram waaye noonu koy ñaanal leen mboolem njabootu Serigne Touba gi mbokk yi xam ngeen ne xarajtu yow ma sabti saamin al azhar li xidmatil muxtaari fi chahri safar bu ñu déggee bayit woow ñu war a xam ne ci weer wi ñu nekk mooy weeru safar muy weer wi nga xamante ne ci la jàmbaari lislaam ga Seexul Xadim radiallahu anhu génnoon ngir dem liggéeyali boroomam jàmmaarloo ak ay noonam te ba mu dikkee indaale sërica bi xam ngeen ne fii ci Daaru Salaam fii la ñëw ci la ko maam Cheikh Anta nganale gu réy gi nga xamante ne rek ab fan yee ñu génn ñu ngi ko doon màggal fii ci Daaru Salaam ba tax na tey ñu ñëw fii ci kenn ci njabootu maam Cheikh Anta waaye di kenn koo xamante ne jàpp nañ ne jëmm la joo xamante ne mat na di wane ndax li nga xamante ne moom lay jëflante ak jaamu yàlla yi nekk na jëf joo xamante ne jëf yu jar a wane la di jëm joo xamante ne tamit mbaaxam ak lewetam ba tax na kenn ku ne ñeme ko ba ñeme koo ñuuxu ba fas yéene jariñu ci leer yi nga xamante ne mi ngi ci moom muy kenn di Serigne Makhtar Mbacké amu Serigne Mbacké Astu moom Serigne Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom lañ fekk si tey fii ci këram ñu ànd ak rajo RFM Mbacké waaye ànd ak site internet yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak rajo Bawal Média ak site internet bi nga xamante ne moom moo di Sekhawga TV mi ngi fi waaye Timis TV mi ngi fi Istiqaama tamit mi ngi fi ak Touba Vision ñoom ñëpp ñi ngi fi fas yéene ànd li nga xamante moom moo di jotaay bi en direct fii ci Daaru Salaam ñu ànd ak Serigne Makhtar Mbacké waaye balaa boobu damay jox kaddu ji sama doyen ki nga xamante ne yaakaar naa ne buñ dee dugg ci kër gi ba bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy xeer yi nga xamante ne ñooy ne ci buntu kër gi muy Serigne doyen di Serigne Moussa Diop dañ koy jox mu ubbil sa sang bi suñu paree ñu doog a àggale kaddu yi kon mbokk yi ñu diglu Serigne Moussa. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. Mursaliin Seydina wa Mawlana Muhammadil Amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqda rawatina waa kër Seexul Xadim Xadim Rasul asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julliwaat ci yonentam bu tedd Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dellu si santaat bu baax sunu yaakaar teeg ëllëg di ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul di jaajëfalati bu baax a baax maam Cheikh Anta Mbacké boroom Daaru Salaam ak gaawaan boroom dërëm ak ngërëm di ñaanal njaboot ak Seexul Xadim gépp tàmbalee ko Daaru Xudus kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Moutada kër soxna Faat ja ba ci kër soxna May mbooleem seex yi bàyyiwuñ kenn ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax ca di leen bége mbokk yi nag ñu nekk ci weer wu nga xam ni weeru tedd la weeru barkeel weer wi nga xamante ni mën nañoo jàpp ni ñun murit moo ñu ci boole ndax su Seexul Xadim Xadim Rasul demutoon demam boobee génnam googee liggéey boobee yaakaar naa ni tey jii ndax dara dañoo jar waaye ndokk ba nga xamante ni lam war a def lépp def na ko ba yàlla dogal itam ñëpp di ci añu tey jile moo tax ñuy yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaara teg ko ci loxol suñu sang bu tedd bii suñu jàmbaar ji suñu wayjur wi di Serigne Mouhamadul Muxtaar Mbacké moom Serigne Mbacké Astu moom maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta Mbacké kenn ku nekk xam taxawaayam ak pas-pasam yaakaar naa ni weer wii de di aw weeram muy weer wi Serigne Touba waxoon ni fukk ak juróom-ñett ciw safar
saa yu dikkatee képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la na nga ma santale suñu borom subhaanahu wa taala woote cant googee naam man naam lottu ci wàllu waxin waaye soo nattee bëggën rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pasu liggéey ba mu ko bëgg na liggéeyal liggéeyal na ko côté bu nekk lépp lu mu yaakaar ni lu rafet la rek su dee mbubba natt na ko solo ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su dee xeeti tagga ka saalika naka noonu waaye nag am di jàmmam lañ séq ak moom lépp moo tax moom tamit bés bii neex ko lool mu bég ci lool kontaan ci lool ba tax na nag muy sant kenn ku nekk ci yéen ci taxawaay yeeg pas-pas yi nga xamante ni am ngeen ko ca xam na ni lii liggéey Serigne Touba rek la ca Serigne Modou Mokhtar képp kuy liggéey Serigne Touba jaare ko ci moom jàppal ni wàcc nga su deew saana jàppal ni saan wuy jam ñaari picc déedéet saan wuy jam ñeenti picc ba juróomi picc la ndax suñu waxee Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacke dañ kan la ñuy wax Serigne Mbacke Astu Serigne Mbacke Astu Cheikh Mouhamadin Maamoun taw maam Cheikh Anta Ba di wax maam Cheikh Anta Mbacke bokk nag Cheikhul Khadim di taalibeem di jaamam di lépp ci Serigne Touba Khadim Rasoul suñu ko waxee da nga koy génnewaat ci muy sëtub sëñ moo roqee Buso waaye itam soo waxee sëñ Mouhamadul Mokhtar ba tey sëtub maam Thierno Ibrahim borom Daarul Moxti soo waxee Cheikh Mouhamadul Mokhtar sëtub maam Mor Diarra borom Saam kon yaakaar naa ni li ma ko doon wax keroog ma ne ko suñ doon séddoo yoonu murit tey soo séddoo ca cër yi nga war a séddoo yëpp yaakaar naa kenn du la ëpp lépp cër waaye loolu lépp am na solo waaye la ci gën a am solo moom ca mbiiteel ko mooy taalibe ga murite ga bëgg Serigne Touba ga loolu lépp nag mu teg ko ci njàngaleem Seexul Xadim Rasul muy la yàlla wax ni binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma di jaamu bi yàlla bu mat sëkk waaye itam di taalib Serigne Touba bu mat sëkk di murit saadix waaye di koo xamante ni la yàlla waxoon ci fàggulu lew moom Cheikh Mouhamadul Mokhtar da cee doon royukaay ndax day liggéey ak jaamu yàlla ndax kuy liggéey di nga mënal sa bopp te soo mënalee sa bopp di nga sañal sa bopp soo sañalee sa bopp itam da nga am liberté ba kenn ku la wët a yilif wala ku la wët a conditionné du la conditionné moo tax moom mi tey mu di as gor su mat sëkk am liberté ci jëmmam am liberté itam ci mën a toog jaamu suñu borom jaamu gu mat sëkk ca kenn koo xamante mën ngaa taxaw yëkkati baaraam jëmale ko ca damut sa baaraam amut ci àdduna waaye itam liggéey boobee moo tax mu këlëri ko jaamu yàlla gu mat sëkk ba ñun ñi kenn ku nekk ci ñun dana la jox wàccuwaay woo xamante ne da ngay xam ni lii ak matam la mataleeg Serigne Touba ga moo ko dab waaye ñun ñi kenn ku nekk wàccuwaay mi day jox dalay leer ni loolu mën naa am ni yelloowoo ko waaye nag jëmmam ak melokaanam moo sabab muy def loolu li di koo xamante ni ab yarkat la tey soo doon lim ñaata tuut tànk ñoo génn ci daaraay Cheikh Mouhamadul Mokhtar mu yar leen tarbiye leen dolli ci soo demee ci daaraay tarbiyaam da ngay lay leer ni la dongaay kër gi di lekk la njabootu boppam gi di dunde ñoom la daaraay tarbiye di dunde soo gisee nam ni yare moo tax benn dongaab Cheikh Mouhamadul Mokhtar boo xamante ni
dana daw ca daara wala ca daaraay tarbiya doo ko gis fenn te su la jàngalee ba nga mokkal yar la ba nga war laa jox say mbokk bala mu lay delloo say mbokk dana def ci yow xam-xam bu mat sëkk mu di jàngale nan la ñuy liggéeyee tey ñaata nit a génn Cheikh Mouhamadoul Mokhtar yor ay entreprise di fay ay ndaw di liggéey te ci biir kër Serigne Mokhtar gi ci leen yaroo ñaata ndaw ñoo génn ci kër Cheikh Mouhamadoul Mokhtar ca tey jii ñi ngi mënal seen bopp di sayal seen bopp te bu njëkk dañ daan wax naan soo yóbboo nit ki daara da nga koy tardeel rawatina soo ko yóbboo ci daara tarbiya waaye moom de ku pare ci yow saa yooyu day delloo say wajur su yeggee da nga wuutee ka nga xamante ni jaaroo ci këram gii jaaroo ci jëmmam gii kon nag loolu pas-pas la boo xamante ni am na ko doon taalib Serigne Touba boo xamante ni doon taalib Serigne Touba da koo gënal waaye am kilifa itam ñu yilif ko da koo gënal doon kilifa ndax daa topp way juróom Serigne Mbacke Astou ni ko dann di ko liggéeyal ba làq ay ngërëmam ay yoon kenn mënu koo lim Baye Touba si la wax na ma ko nee na ma sëriñ bi da ko doon sant côté bu nekk guddi sant na ko guddi sant na ko bëccëg côté bu nekk gërëm na ko fa ngërëm yoo xamante ni ci xolam na ko tibbe moo tax nag tey jii nii suñu melee wërta jaaxal kenn ndax ngërëm aku ñaas ñooyam sëlëm di ndiwu ko faxas di ndiwu ko moo tax nag tey jii pas-pas ak taxawaay bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Mbacké am na ko loolu nag di liggéey bu yaatu boo xamante ni su ko nit ki bëggee def dana bàyyi lu bari jaay lu bari muy da nga am ngor da nga am fulla da nga am fayda da nga am fit da nga am ngor da nga am ak njàmbaar juróom yii daji Cheikh Mouhamadoul Mokhtar su dee ngora gore na ba gore jeex kenn mësut a dégg Serigne Modou Mokhtar mu nekk fenn di jàmbat kenn mës koo gis su dee joma liggéey lay def na ca waar wa man ci nit ñi su dee jàmm yàlla kenn mënu ko ci waaye tam su dee aw fitam nag foo ko takk weesu na ko lenn li am na su ko nit mënee def aw fit da koy maye waaye tam fit yooyu lépp nag la ca gëppati solo mooy tab ga nga xamante ni moo ca nekk ndax loolu lépp su ko nit ki amee ca tabewut day mel ni loolu lépp dafay naax saay ñun ñii kenn ku ne ci ñun xam na ni toog nga peut-être nga jaar ak moom jaaruwaay woo xamante ni day leer ni bis boobu génn na la ca nii mu lay defe su koy jëflante mën naa am loxob ndeyjooram bi su la koy jox loxob càmmoñ bi doo xam ne jox na la ko damaa toog fii màggal Daaru Salaam mu ni day ñëw dee faj aajo yi faj aajo nag ñaari anam la aajo yi saayir wala aajo yi baatin ñaar yëpp mu toog fii yëkkati ab lim bu am solo jox ko kenn ci donga yi ni ko toogal ci buntu kër bi ku ñëw dugg fii raam wax sa soxla su paree day woo kooku rek mu gunge la soo gungee kenn du xam jox na la dara diiru màggal Daaru Salaam semaine màggal Daaru Salaam gépp muy def loolu ca tab googu mu doon tabee ci màggal Daaru Salaam su màggal Tuubaa gii dikkee safar moom lay gën a tabe ci darajaam ci alalam ci kàttanam ci mën-mënam daraam du fekk bëgg-bëggu Seexul Xadim bii su ngeen gisee kër gi sax ni mu toogee nii lépp bi màggal gi ñëwee dana koy yeesalaat day miraas boppam def ci màggal ak Tuubaa danaa ci ñëw ci kanam sëñ bi ma joxaat la kàddu gi incha allah. solo moom itam nekk ci jotaay bi moom xam naa ne koy laaj
jëmale ci li nga xamante mooy bi luxatil arabiya ndax bëgg nañu xam ndax ñi nga xamante ne ay wolof lañu xam nañ kan mooy Serigne Makhtar Mbacké waaye tamit ñi nga xamante ne ay naar lañu wala dégg nañu arab bëgg nañu xam man huwa Serigne Makhtar Mbacké kon sa yaa cheikh yi nasaluka li kay yubayyin lana man huwa Serigne Makhtar Mbacké bi ixtisaar. bismillahi rahmaani rahim ayyuha al ixwatu al kiram ayyuha al saadatu al kiram ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ñu ngeen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu jël nag tomb bu am solo jëm ci muy lan mooy njariñul màggal ak ñi nga xam ni dañuy ñëw ci màggal gi yan anam lañ war a dikkee ak it wan melokaan lañ fi war a nekkee ndax pàkk bu ne nañ ko sose bu fekkee ne ak jaamu yàlla rekk moo tax lépp lu fa nit def ci ak jaamu sunu Boroom da koy ful képp ku fa def tamit ab safaan itam ca tuguboo ko itam sunu Boroom da koy gën a ful ndax daraja jooju mooy darajay màkkaan ma kon ñi nga xam ni dañuy jóg di jëm si ci dëkk bu tedd bi di Touba nañu xam ni sëriñ bi woote gi mu woote màggal gi mooy jaamu yàlla ca di ko sellal ndax jépp jëf ju sellut sunu Boroom du ko nangu ndax sunu Boroom dafa taaru ndax inna allaha jamilun yuhibbul jamala sunu Boroom dafa taaru dafa bëgg itam lu taaru taalibe yi itam lu ñu man ci xidma suñu agsee ci dëkk bi nañu koy def xidma nag li muy firi mooy liggéey rekk mooy bu kenn ñëw jàpp ni màggal moom lekk ka naan la walla tëdd ka nelaw la lu waaye man ci istighfar dee ko def lu waaye man ci salaat dee ko def waaye lu waaye man ci madda muy xeetu tagg ak xeetu taggin wu maa doon rekk nga di ko def ndax màggal cosaan di dëgg buñ ko xoolee seetantal ko mooy lépp day dellu ci ibaadallaahi alkabiir day bokk ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg ndax màggal lu yàlla màggal loolu màggal sunu Boroom la siyaara ji jaamu bi yàlla bu yàlla gërëm mel na nga ku siyaari sunu Boroom ndax wasur ayaar al ulamaay wa saalihin wax dimuhu llaahi jalla kulli ayn moo xam boroom xam-xam boo jug di ko fekki la moo xam koo njotte ak mbaax la dem di ko seeti lépp day delluwaat ci ak jaamu yàlla ndax jaam bi soo ko teralee yàlla nga teral waaye soo ko ŋàññee itam yàlla nga ŋàññe kon képp koo xam ne dangaa jóg ngir jëm si ci Touba jëm si ci dëkk bi di Touba amal yéene ju sell joo duggee ci dëkk bi ndax innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli mri'in maa nawaa
jëf yépp day tënku ci yéene. jëf mën naa bañ a mat sax waaye yéene ja ñëw matal lépp. jëf ju baax mën naa bañ a àgg fenn waaye yéene ju sell ja koy laytaay rek moo tax suñu Boroom àggale ko fu kawe njott. kon yéen taalibe yi na ngeen xam ni sëriñ bi fawut foluwut lim digle mooy jaamu yàlla ca sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na képp koo xam ni yaa ngi topp yàlla ca nanguwoo jaar ci sunna si yonent bi baye boo nga xam ni waru nga. képp ku di jaamu yàlla itam ca fas yéene sóobu ci yoonu Seyxul Xaddiim dangay xam lan mooy ak murit njëkk. muridullaahi murit mooy aw yoon waaye laahi mooy jàmbi na ma dem ci sunu boroom. murit moom ku bañ baat bi murit nga ku ko bëggit murit nga ndax képp ku namut dara rek kooku mën nañu wax ni du am murit waaye képp ku am lu muy namm rek murit nga. kon laahi nag mooy jaam bi nga xam ni moo na moo jëm ca yàlla. kon sëriñ bi moom dafa yaatal aw yoonam wootewul benn tariixa moom dafa wax ni yéen ñi nga xam ni yéen a nam ma jëm ci yàlla ñëw leen ñu dem. ñëw leen ñu dem nag bi ko sëñ bi waxee dafa indi ay sart ni képp koo xamante ni bëgg ngaa àgg fa nga jëm ci yoon wii ngay jaar. yoon wi mooy lan? ginnaaw bi nga nekkee jullit ba pare dangay nangoo tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw bi nga ci tënkoo itam dangay say jëf itam danga koy sellal itam. bokk na ci itam sëñ bi lim daan digle xeeti digleem mooy kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp. kon sëñ bi kon jàngale na foofu ñépp dañoo war a wakkiirlu ci yàlla. kon ab jaam wuta ragal moroomu jaamam. ab jaam li mu war a gëm mooy njariñ ak lor munta bàyyi ko ci kudul yàlla. sëñ bi itam daana faral digle itam képp ku gëm yàlla ba pare dangay am yaqin ci suñu borom. suñu borom dañuy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuk. dangay gëm yàlla dëgg-dëggi gëm ba pare daal di sëñ mbir yi yépp nga jël ko jëme ko ci moom. sëriñ bi itam lim daan digle itam mooy taalibe bu ci nekk bul ni njariñ li may am ci yoonu murit rek lay mën a soqi ko wala dul yoonu murit mënumaa jariñ. déedéet sëriñ bi nee na ab taalibe fépp fu mu gis njariñ rek mën na koo jël booleeg li mu yor. màggal itam ci safar xarajtu yowma sabti zaamini asar bi xidmatil muxtaari fii sahri safar weer wi dafa nekk weer woo xam ni dafa nekk weerul mubaaraka dafa nekk weer wu ñu barkeel. kon bu sëñ bi bu ko suñu boroom defalee tawfeex mu santaane ci bisub safar ci weer wi muy nañ ma ci santale yàlla. kon li muy wone mooy sunu borom kat fay na ko ci wàll yépp ba ci weer wi wootee sax weer woowu ci biir sax soo ko xoolee day xam ne weer wi maam taxsis la ci sëñ bi. weer wi xusoosiyee la weer wi ak jagle la ci Seexul Xaddiim. ak it ci 18 nga xam ne 18 moom li ci sëñ bi dëxëñ ak li ci dëxëñu dafa bari. 18 ndax tolloo na ak turu yàlla wax am na ñu ne xayun 18 la tolloon. kon lépp loo xam ne maam sëñ bi ñaare mi ngi koy faral di woote ba ci ay mbidam sax boo xoolee ba ci biir sax maam da ngay xam ni am na ci loo xam ne moom daanaka dëppoo na ci sunu borom ba sunu borom may ko ci taxis goo xamante daanaka loolu kenn mus koo am.
sëriñ bi itam di soññ itam taalibe yi ci ni ñu war a nekke sëñ maam lépp li mat a wax lépp wax na ko waaye li mat a bind tamit bind na ko li mat a jëf itam jëf na ko bépp taalibe boo xam daanaka nekk nga fi jóge fi mënoo koo gis itam ne la woon ci yow la waaye sëñu yoon wi mu woote yoon wi mu tëral itam dafa leer màggal képp ku ciy ñëw dafa war a am noo war a mel ni nga war a mel mooy danga bu dee gan gi ak ku maa doon gan gi ak ku maa doon li mu war a fas ci bis bi mooy bis bi kat bisub jaamu yàlla la bis bi bis la boo xamante ni ki ko woote soxla bu ci dara lu dul ak jaamu yàlla waaye leen lu waaye fas lu dul lool ci bis bi rek mën nga cee am ak sànku ca bis bi képp koo xam ne yaa ngi koy màggal nag dafa am ay xeet dafa am ay màndarga yu ci nekk itam ndax am nañu jàpp ni bernde bi rek mooy màggal am nañu jàpp ni njàng mi rek mooy màggal am nañu jàpp ni ñëw gi ñu ñëw Tuubaa rek mooy màggal gi bu dee ci wàllu bernde bi dëgg la bokk na ci màggal ndax Zaydul Arab yi dañuy wax ne ñoom tabax maanaam jox nit ki aw ñam rek mu lekk moo goon tabax junni jumaa kon loolu mën nañu wax ni kon loolu day dugg ci day dugg ci xeeti jaamu yàlla yu mag yi benn bi itam mooy nit ki saa bu ñëwee ci dëkk bi ñëw gi mi ñëw ci dëkk bi dafa am ay sàrt yoo xamante ni moom lañ koy gàll gi mooy bi mu jugee ànd ak yéene ju sell ñëw loolu yéene la ndax jëf yëpp day tënku ci yéene waaye ñaar itam mooy mu xam ki muy fekk si mooy kan ak ki muy fekk si tamit lan la digle woon loolu tamit nit ki da koo war a xam ak it fas yéene maam di worma say kàddu nga di ko wodd ci worma waaw bañ fee ñëw di fi indi lenn loo xam ni dañ koo sib wala lenn loo xam ni dafa nekk lu ñu xaraamal ndax loolu képp ku ko def tamit mën ngaa jàpp ni ak yokkute lay doon ci yow waaye ëllëg mën naa doon li nga xam ni moom moo lay wàññi itam dëkk bi itam képp ku fi ñëw itam na ngay sol col gu yiw ndax col gu yiw islaam moo ko digle col gu yiw tamit bokk na ci bu col gu yiwee ba pare nañu fexe maam jëf yi ñuy def ci dëkk bi tamit maam nuñ ko mën a sellalee itam moo gën ndax dëkk bi dafa am mbóot nit mën na fee ñëw di fi am lu mu fi def ba jàpp ni loolee kat maanaam fa lay yem fekk mën na ko yàqal teyam mën na ko yàqal ëllëgam ndax bépp dëkk boo xamante ni nitu yàlla sanc na ko dëkk boobee lépp loo fay def même bu la borom dëkk ba jéggaloon sax martaba mën na laa bañ a jéggal ndax martaba moom du jéggale nit ku baax mën nga koo tooñ mu jéggal la waaye fekk martaba bi ko sunu Boroom jox mën na laa bañ a jéggal itam nañu xam ni itam Tuubaa itam dafa am lu fi sëñ bi ñaanoon ci li fi sëñ bi di ñaan waxtu wu nekk mi ngi fi képp koo xamante maam nekk nga fi rek ca wéye ndigal li lala sëñ bi di digal nga di ko def lala sëñ bi di tere nga di ko wattandiku sa kéemtalaay kàttan ñaan nga fi sëñ bi ñaan ci képp ku bëgg a defar tey ak ëllëg ñaan googu mën naa dal sa kaw waaye képp koo xam ne danga fee nekkee ñëw màggal si wala nga nekk fi beneen image boo xam ne daanaka image boobee image la boo xamante ni bokkul li fi sëñ bi ñaan ak ni ko sëñ bëggee woon mën nga fee jógee say jafe-jafe di gën di yokk wala nga am pakk boo xam doo xam fan nga koy waxee fekk maam ñëw gi nga ñëwoon ak li nga fi nekkoon moo ko waral ndax màggal gi bu ñu jàpp ni ay nit kese ñëw ñi yàlla gërëm ñépp mën nañoo teew ndax sëñ bi li mu ñaanoon ak li mu waxoon suñu Boroom da koo defal dañu wallaahu yansuruni
wala xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa naxin bila dararin saa borom damaa defal njariñ loo xam ni àndut ak i lor kon njariñ li nga xam ne àndut ak i lor li njariñ li ko suñu borom defal ci àndut ak benn lor moo tax il faut nag ñëpp ay ñëw ni ñëpp di ñëwee mooy sëñ bi dafa woote ca woote gi mu woote nag ci biir woote bu fekkoon dafa def ay ixtilaaf daal ni kat na maam daal ni na ñii ñëw wala ñii nañu toog waaye sëñ bi dafa daal di woo ñëpp kon képp ku namm rek mën ngaa ñëw waaye nammeel googu nag da ngay da ngay def sa kéemtalaay kàttan ndax ay rëcc-rëcc mënut a ñàkk ci doomu aadama ca màggal gi ñetti xeet ñoo fii ñëw doomu aadama ñett lañ ñett ñooy ñëw ci béréb am na koo xamante ni bu ñëwee lu sell rek lay def mooy defar lépp am na koo xam ne bu ñëwee rëcc yi muy def maanaam ci la ko suñu borom di jéggale ngir lu sellalee am na ñoo xam ne daanaka maam bu ñëwee safaan bi ñu fiy nekkee nga xam moom seen lépp ab safaan la safaan boobee donte ñu ko fiy nekkee sax maanaam ki leen tax a ñëw ak li tax ñu ñëw suñu borom mën naa muur loolee ba rafetal ko kon nag ku nekk xam ni dëkk bu nekk la fay maanaam la fay tax a dem yéen a ji rek moo ci am solo ku ci nekk daal boo jugee ñëw ci dëkk bii di Touba na nga am yéene ju sell xam ni kat maa ngi dem ci dëkk boo xam ne ka ma fay fekk lim nekkee woon ci àdduna lépp mooy jaamu yàlla ak liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek kon man mii soo fa demee itam maam lii war a doon sama maxsud mooy sama jubluwaay mooy fexe ba def sama kéemtalaay kàttan ca fas yéene soo fa demee lañ fay séddale ci aw yiw lañ fay séddale ci barke ki tiyaaba kenn dañu ma ci àppale loolu képp koo xamante maam moom nga yéene indaale ko boo ñëwee njumte mënut a ñàkk waaye nag dañuy wax ne njumte kenn du ci dëkk waaye képp koo xam lay taayoo nga loolee duggee ko ci dëkk bi di Touba ca def sa kéemtalaay kàttan ci fas yéenee sellal la nga fiy sellal lu mu néew suñu borom mën na la koo fulal ndax dëkk bi di Touba dëkk la boo xam ne dëkk bi yaakaaru la ndax sëñ bi dafee ñaan ñett yooyu ba fi mu ne suñu borom defal nag ko ci zaahiran ak ci baatinan dafa ñaan dëkk bi mu nekk dëkkub ilmul naafi xam-xam boo xam day am njëriñ waaye mu nekk dëkk boo xam tamit day al amalu saalix mooy jëf joo xam ni day nekk jëf ju yiw jëf ju sell ca bala ngaa xam ne dëkk bi maam ñaan gi fi sëñ bi ñaanoon suñu boroom nangu na ko mooy tey boo dee ba génn ci yenn réew ilaa nga génn dem ci dëkk yu sori yi daanaka da nga maam ni ñu lay jàppee ak ni ñu lay xoole ak say jëf ni ñu koy kawelee daa xam ne maam kon sëñ bi ñaan gi mu ñaanoon suñu boroom nangu na ko ak adabul mardi mooy teggin yoo xam ni dañ koy gërëm lool maam fi ne loolu tey boo génnee tamit maam ci riwaayati yoonu murit boo xool maam ci li ñu nettali ci yoonu murit dañ naan yoonu murit kat kenn ëpp leen ay teggin ci wàllu fonk sa kilifa ak tamit wàcce maam sa dara ci sa kanamu kilifa loolu bokk na ci li nga xamante ni maam loolu fàggu te fukk sëriñ bi la ci ba mu ko fàgg ba mu ko ñaan tamit sa borom defal na ko kon daal na ñépp xam ne maanaam màggal gi màggalu jaamu yàlla rekk la màggal gi màggal la goo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci na nga ci war a nekkee na nga am yaqin ci ni sëñ bi nangu na ko waaye képp koo xam ne moom nekk nga fi maam noo xam wuroo koo nekk tamit ci dëkk bi tamit moom na nga xam ne maam loolee maam soo ko wattandiku wut ca delluwoo ginnaaw itam na nga jàpp maam mën ngaa jàpp ne moom lépp lu lay yàqal ëllëg ci àdduna ak lépp lu lay yàqal tey ëllëg tamit mën na cee juddoo itam ndax dëkk la boo xamante ni képp ku ko xam muy Touba da nga ko warmaal dëkk la boo xam ne képp ku ko xam itam maam lépp loo fi def ci lu baax da nga ñaan mu yokk dëkk la boo xamante ni dëkkub wormale dëkk la boo xamante ni dëkkub wattandiko ñu ngi fiy fekk si la ndax dëkk la boo xam ne ñépp ay ñëw
ca itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ni nit ku ne al muslim aqul muslim julit bu ne julitay mbokkam ab julit wurta lor moroomu julitam ab julit wurta xebet mbaa mi xalaat dara ci mbokkum julitam lu ñaaw képp ko Tuubaa itam loolu ba tey moom mooy dox bak si Tuubaa ñi fi nekk ñépp nañu xam ni sëriñ bi moo leen woo sëriñ bi moo leen fi dajale képp ku la tooñ ak tooñ nga lum rëy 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 na nga ko jéggal nga jëmmi sëriñ Tuubaa xam ni benn bis rekk moo leen fi dajale mooy bis bi Seexul Xaddim ni na ñépp ñu santale ma yàlla waaw ndax buñ xol yépp yaatoo rek maanaam ñépp danañ maslaa ba jógee fi ca kenn du lor kenn waaw dëkk maam ab dëkk boo fa demee ca dëkk boobee wàlliw tëdd fa maanaam nanga fay mën a nekke mooy dangay jël sa mbir yépp moo xam mbir yi nu mën a mel nga joyal ko teg ko ci ginnaaw wàllu woowee danga fa nekk ba jógee fa doo fa yàqu lu tax ñuy wax ci képp ku lay tooñ danga ko jéggal dangay xam maanaam la tax nga agsi fa ak la tax maanaam kàddu googee nga dégg ko kaddu la goo xamante ne maam kaddu googu suñu borom da koo sof jaale ko ci wàlli woowee waaye woon na la ci asal kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaanal sëriñ Maxtaar ibnu sëriñ Mbàkke Astu ibnu sëriñ Muudu Maamun ibnu maam Cheikh Anta sëriñ Maxtaar li ngeen ci wax sànq rek dafa am ay qualité yoo xamante ni dafa nekk ci moom ca mu nekk jikkoy makaarimul axlaax presse yu bari ñëw nañ fi ñu baree bari itam ñi bari ñëw nañ fi am na tamit ñeneen ñoo xam ne war nañ fee ñëw itam waaye sëriñ moom ci giyaatoom lépp loo xamante ni jëm na ci mbirum Seexul Xaddim muy guddi ak muy bëccëg saa boo ko fëggee ni man ka damaa ñu ngir liggéey Seexul Xaddim moo xam guddi na moo xam naaj na day bàyyi itam yépp ñëw ànd ak yéen ci loolu ndax loolu dafa nekk wasful asri mooy dafa nekk wasfu taalib dafa doon melaw ab taalibe sëriñ bi itam noonu la mel képp ku koy nax ci sëriñ nga koy naxe moom ñépp la yéen a jàmm moom jàpp na ni kenn bënut moom si Maxtaar loolu la jàpp noo mën a mel itam boo ñëwee ci moom mu jàpp la ndax du xool yéen seen jëmm yi li muy xool mooy suñu borom mi leen sàkk waaw nit mën na feeñoo ba jàpp ne daf koy nax mbaa mu di ko wax lenn waaye sëñ bi day xam li muy xam sax daal di def la muy def rek ndax moom du teral nit ngir kii da koy teral ngir suñu borom teral gi mu teral doomu aadama moo tax moom ku neex a nekkal la ca képp ku jaxasoog moom itam doo ko xeeb ci dara ca itam foo na fa mën a nekk ca it dana la yokk ci sa wàllu tawhid ndax lépp lu muy wax bala mu koy wax dana am fu mu ko teg ay waxam bariwut ndax du waxe bakkanam nit nag bu ay waxam bariwut ca du waxe bakkanam kooku ku neex a àndal la ñu ngi leen di sant bu baax ci di leen gërëm di jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëriñ Aliou Ndiaye mu mel ne kàddu yi jàpp naa ne mat na ab yóbbal sëkk ndax li nga ñu ko décortiquer wax dëgg yàlla am na solo lool ndax fi nga tàmbalee rek mooy ci xamleel ñu li waral màggal gi mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne def nga ko muy wax ñu lan moo waral màggal gi waaye tamit dël bi nga xamante ne Serigne Touba dël nañu ko ci santale gi nga xamante ne ñoo ngi koy santale boromam tam wax ñu ne nañ ko santale fii ci Touba Cheikh Mamadou Fadal woote ko fi waaye lu ci mën di xew rek itam nga leeral ñu jëme ci li nga xamante ne moom la jullit warloo ak moromum jullitam ndax sa biir wax yaa ngi wax ba ne al muslim aqul muslim jullit ay mbokkam ñun ñëpp ñu xam ne kon ay mbokk lañ ndax ginnaaw ay jullit lañ nekk ay mbokk lañu nga daanele nag ci fi nga
nga xamante ne foofu moom la sëñ Moussa daaneel woon muy jukko yi nga xamante ne moo nekk si sang bu tedd bi nga xamante moom lañ jàkkaarool muy sëriñ Makhtar Mbacké di jëm joo xamante ne nga fekk ko Touba ak nga fekk ko Ndakaaru yam ci moom boo ko fekkee Ndakaaru nga xamante ne dafay nekk boo ko fekkee tamit day mel ne ëttam bii rek la amul benn soppi koo xamante ne mi ngi ci moom waaye mi jëm joo xamante ne li nga wax ci moom ci ay jukko sëriñ Moussa wax ko ci ay jukko képp ku ko miin xam nga ci moom jukko yu mel noonu ndax jukko la yoo xamante ne makaarimal axlaaq rek lañ ko mën a jagle lañ ko mën a dàkkantele mbokk yi ma fàttali leen ne yéen a ngi ànd ak seen rajo RFM Mbacké waaye ànd ak rajo bi nga xamante moom moo di Bawal Média ak site internet bi nga xamante moom moo di Bawal Média TV waaye ànd ak Timis TV waaye ànd ak Istiqama TV waaye ànd ak tamit Sexaw gi TV ak Touba Vision ak Touba Pro ak Touba Pro ñu bokk ci liggéey bi ñoom ñëpp ñu àndandoo takkatoo doon benn fas yéene leeral jëme ci li nga xamante moom moo di jëmm ju màgg ji di Serigne Makhtar Mbacké kon xam naa mbokk yi ginnaaw ba ñu digloo Serigne Moussa Diop mu yëkkati kaddu yi am solo yooyu ñu diglu Serigne Aliou Ndiaye muy yëkkati kaddu yi am solo yooyu dañuy jox kaddu gi nag suñu Serigne jox ko suñu xarit jox ko suñu dëkkandoo boo xamante ne ñu nag moom ñoo dëkk fii ci Touba waaye xamuñ ci moom lenn lu dul jukkee makaarimal axlaaq muy Serigne Makhtar Mbacké moom Serigne Mbacké Astou moom Serigne Modou Mamoun moom Serigne Mame Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm ñu jox ko kaddu yi mu jox ñu ab yóbbal boo xamante ne des na ko yóbbuloo ci màggal gi waaye tamit yóbbal boo xamante ne dinañ ko mën a yóbbuloo fii ba déwén ngir ñu mën a jëriñ rawatina ñu ndaw ñi kon sëñ bi bisimilah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أيها الإخوان المسلمين أيتها الأخوات المسلمات نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ati islam yëpp noo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi as-Seexu Muhammadul Muntaxal Basiir ayyadahu Llaahu wa nasra di ci teg mboolem njabootu Seexul Xadim yëpp ak mboolem ñeeri caabi buntu islam yëpp di nuyu suñu mbokk presse bi fi teew tey ni ko Sëriñ Moustapha Dieng waxe xam naa duma mën a lim ñëpp waaye mën naa ne presse bépp daal mën naa ne teew na fi waaye ñuy jàll seen nuyoo ci Sëriñ Moustapha Dieng ak Sëriñ Moussa Diop mu jaral ko mbooleem ñi fi teew ci presse bi ak ñi teewul te am ñu leen fi teewal ak ñi nga xam ne ñëpp danañ leen ko jokkale ngir ñu mën ko gën a yaatal ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax ci taxawaay yi ndax tey bis bii ñu dëgmal àgg na foo xam ne ginnaaw yàlla seeni loxo ginnaaw yàlla moo tax mu àgg fa ndax ku ne xam na ne presse dana jotal di leeral lu nëbbu di jotal loo xam bu dul woon ñoom du àgg foofa ndax ci bitti bi ñu baree ngi ci bitti bi tey di teewlu waxtaan yu mel nii ak bisu màggal Tuuba ñu ci am xam-xam yu bari yoo xam ne ñu ngi koy jot ci presse bi kon liggéey la boo xam ne nii képp ku koy def ci yoon wi ngeen koy defee da nga ci am sa àdduna am ci sa àllaaxira ndax métier la moo xam ne nii te yaab ju nekk mën nañ ko caa am tey réewu àdduna wu nekk mën nañ ko caa am kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay di leen ñaanal baax yàlla nga leen sàmm yàlla gën leen a jàppale ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu dëgmal tey mu mel ne fan yu néew moo ci àgg waaye damay faral di wax ne bu ñu duggee safar bis bu nekk mën nañ ne màggal la ba bisu màggal gi ndax sëriñ bee mel noonu sëriñ bi daana wax na nañ ko gàttu nu gunge ko kon ma jàpp ne ni ko murid yi def jamono bii mooy li sëriñ Lahat gisoon ba waxoon ko muy buñ ne tey la benn fan ci safar murid yëpp tàmbali di ko màggal ak a teeru ba bis ba kon loolu sëriñ Tuubaa moo demee noonu waaye li waral bis bi dëgg xemem teefu Seexul Xadim la woon
boo xam ne nii bi mu jógee Mbàkke Kajoor gannaaw bu Mamadou Anta Sali wujjee boromam ci Mbàkke Kajoor la Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ñëw fii ci Mbàkke Bawol ba mu nekk Mbàkke Bawol tuuti mu jóge fa ñëw fii tey ci at bii di Daaru Salaam muy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk sanc njëkk fii am kërug boppam gu moomal boppam njëkk fii am mën naa ne lépp boppam wax nañ Sëñ Tuubaa daana wax naa fi laa njëkk amee sama kërug bopp fi laa njëkk amee njaboot gu taxaw fi laa njëkk amee sama jumaay wala sama jàkkay bopp fi laa njëkk gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi laa njëkk gis Seydina Jibril kon dëkk la boo xam ne dëkk bu mat a bàyyi xel la waaye dëkk bu am histoire ci yoonu islam la ci yoonu murit ngeen fàttaliku ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëw sanc dëkk bi ci 1885 wala 86 bi mu ko sancee am fi ñaari at door dem sanc Tuubaa mu mel ne bi mu ko sancee wax nañ ne dafa ñëw ba toll fii tey penc mi nekk Seydina Jibril feeñu ko ne ko xiif taxawal mu taxaw mu ne ko xaaw naa Daaru Salaam waaw wax nañ ne nee na ci laa njëkk a gis Seydina Jibril nee na bi ma ñaar rakk yi ma njëkk a julli bi ma sëlmalee ci laa gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nee na fi laa njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne néeg bi nga xam ne moom lañ fi njëkk a samp ña ko doon yëkkati sax attu nañ ko woon ba wax nañ ne am na ko fi romb di xaw di ñaawalaate ci néew doole ga ci ñooñu néew doole ba Sëriñ Tuubaa maanaam jóg wax nañ ne jàppale leen maanaam ba mu leen di jàppale nag ñoom ñu amul dogu waaye seen dogu googee may leen kàttan ba ñu yëkkati néeg bi ba tegal te Sëriñ Tuubaa néeg ba nga xam ne moo fi njëkk taxaw mag ñu bari xam nga ne fi lañ jaar ci tërbiya Cheikh Ibra Fall bokk na ci wax nañ ne fi la wàcce sëñ Daam Abdourahmane Lo ak lenn ci mag ñu bari fi leen Sëñ Tuubaa wàccee bi loolu amee nag sëñ bi sanc kër gi soxna Aminata Lo soxna Aminata Bousso ñoo fi njëkk nekk ci njabootu sëñ bi ba tax na ci loolu sëñ Modou Moustapha radiallahu taala anhu fi la gënee àdduna Cheikh Mouhamadul Fadal radiallahu taala anhu fi la gënee àdduna kon ba tey li sëñ bi waxaat ne fi laa njëkk amee njaboot ko taxaw moo nekk loolu fi laa njëkk amee sama moomeeluk bopp mooy dëkku boppam sama këruk bopp mooy kër gi tey ci penc mi njëkk fi gis Seydina Jibril mooy ni mu leen ko waxee njëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ni mu ko waxee bi ñaari at yi matee nag suñ borom xamal ko ne ko ñaari bunti àjjana yu ma la yoo xam ne nii mi ngi tiim kaw suuf benn bunt ba dafa des ci kanam kër gu ci nekk nag yow laa ko jagleel ci àdduna waaye kër gu ci nekk dafa tombeek buntu àjjana léegi Sëriñ Tuubaa yàlla tegtal ko nag ne ko demaatal tuuti ci kanam ba mu demee tey foofe ñu naa béb ga muy fi jumaay Tuubaa nekk tey fa la ko Seydina Jibril feeñuwaat ne ko fii xew naa Tuubaa mu taxaw daal di sanc Tuubaa muy daal ñaar dëkk yu màgg yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daana wax na amin bi daaril fata Tuubaa li maskinihi Daaru Salaam kama bil Makka wal Madina kon dayo boobu Daaru Salaam ak Tuubaa am ba Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla mu def ko mel ne Makka ak Madina kon def naa ne dëkk histoire ci àdduna bokk ci muy Tuubaa ak Daaru Salaam nga xam ne jamono bi ko sëñ bi sanc xataay ba ak mettawaayu jamono ak dugg ci yoon boo xam ne nii yàlla dogal na kenn xamu ko woon woote loo xam ne nii néewoon na ci jamono boobu Ahmadou Bamba day mi ngi ci yoon woo xam ne nii ñàkkul dana ci sànq doomu aadama yoo xam ne nii ndax li muy def ak li muy woote kenn xamu ko waaye nag loolu yàgg na ci àdduna ndax ku ne xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu door a woote lu ne wax nañ ko loolu moo répété waat ci Sëñ Tuubaa ndax ku ci ne ba ngay woote la ngay woote booba dañ ko ëmpale woon jamono bi sëriñ bi nekkee Tuubaa nag ma yàlla dogal mu dem Daarul Xudoos sanc ko ndax da ngeen di xam ne Sëñ Tuubaa sanc na juróom-ñaari dëkk fii muy Daaru Salaam Tuubal Mahrusa Daarul Xudoos
daarul minan daarul rahman daarul alimul xabir muy tey ñu naa ko ndaam yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa ko sanc bokk ci jox maam Cerno ndigal ma sanc daarul manaan mooy juróom-ñaar dëkk yi nga xam ne yëpp dëkk la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko sanc bi mu sancee daarul xuddoos fa la ko yonent bi feeñoo sallallahu alayhi wa sallam muy jàkk yi daarul xuddoos ji tey keroog bi ko yonent bi feeñoo xamal ne Sëriñ Tuubaa ne ko ñeent fukki fan moo la tee nekk xutbu samaan waaye nag sa njàmbaar ak sa teelu soobu ci yàlla tax na dinaa la ko ñoddil bis ni ki tey nga nekk xutbu samaan Sëñ Tuubaa ne tekk ba yàgg mu ne ko sama sang bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax de neex na ma lool waaye ñii nga àndal bokk ci ñoom laa gën a xemem ci tey nekk xutbu samaan mooy ahlu badr yi nga xam ne ñoo dara yonte bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nag bi mu waxee loolu yonte bi xamal ko ne ko loolu de mën naa nekk waaye lu jafe la ndax yombul ndax dafa faat ba noppi kon dañ koy natt méngale ak i nattu yoo xam ne faw da nga ci jaar te nattu yi dana nekk nattu yu metti lim bu bari ba nattu yi jeex nga door a mën a bokk ci maanaam ñii may àndal Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko day nattu yi nu mu mën a toll nu mu mën a mettee defe naa ne li fekk jëmm ji da ko attan doom ji moom dana ko attan te maa ngi sàkku suñ ma ko mënee teg ma tegoo ko ndax bokk ci gaa yi ànd ak yow sallallahu alayhi wa sallam nangul ko ne ko waaye nag am na ñaar yu tax du mën a nekk jamono bi benn fii nga nekk di Tuubaa yaa ñaan subhaanahu wa taala mu sàmmala dëkk bi ba benn musiba du la fekk benn musiba du dugg dëkk bi te loolu yàlla nangu na ko ba noppi beneen bi ci dolli ko am nga nijaay ju ñuy wax Mouhamad Bousso muy sëriñ Bousso bi mu ne ko dafa jubóog subhaanahu wa taala ba lu mu ko wax mu def ko te def laa bëgg yërëm la te natt bi buñ la ko toogee dana ñaan yàlla mu tegg ko te su boobaa natt bi du mën a am ñaari gàllankoor yi daal moo fi nekk waaye su jàllee natt bi dana mën a ñëw man nag la ma ci man mooy natt bu dinaa la xamal ne mi ngi ñëw foofu laa ci mën a yem ak yow Sëriñ Tuubaa nag xam ne natt bi du ko fekk Tuubaa mu daal di bàyyi ko Tuubaa daal dem Mbàkke Baari sanc ko bi mu ko sancee nag na ko yonent bi waxe woon wax diggam ak tubaab bi foofu la doore yàggul dara sëriñ Bousso bi wuy ji boroomam mu mel ne kon ñaari gàllankoor ya nga xam ne moom la ko yonent bi waxoon deñ na kon nattu bi léegi mi ngi dëgmal tubaab bi tàmbali di am ci sëñ bi ay xel ñaar di jàpp ne dafay woote waat lu mel ne ay jihaad ne ko Maba Jaxu defee ak ñeneen mi nga préparé armée mi ngi tàggat murid yi pour ëllëg ñu mën a xeex mën a jànkonte ak tubaab bi fekk la sëñ bi loolu taxu koo jóg waaye mu mel ne loolu andi xajam-xajam diggante sëñ bi ak nasaraan bi tàmbali di woolu sëñ bi di ko di laaj di gëstu di am yabale agent secret ba niñ ko woo Ndar ba sëñ bi dem Ndar wuy ji tubaab bi loolee nag mooy bis bii ñu dëgmal tey sëñ Tuubaa nag ba ko tubaab bi woo ba sëñ bi dogoon day dem mu toll ak ñeenti fan ci safara sëñ bi daal di bind jóg dogu bis boobu daal di wax ne xarajtu yawma sabti taamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safara bi mu jógee ba buubu bëgg dem nag yent bi feeñu ko xamal ko ne ko amugoo ndigal sëñ Tuubaa daal di yebbiwaat toogaat ba samedi ji dellusiwaat tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëñ Tuubaa jógaat nag door a wax xarajtu yawma sabti taamina asar li xidmatil muxtaari aftalil basar xam nga bu njëkk ba raabi safar la wax bi ci dox mën na taamina asar kon mooy bis bi ñu dëgmal tey yàlla defee loolu am sëñ Tuubaa jóg dem Ndar oy ji tubaab bi la ca xew lépp xew ca histoire bu gudd la ba yoonu géej gi teew ba sëriñ Tuubaa jóge fi nag dem ci géej gi am fa juróom-ñettaat yu tegal taxul màggal Tuubaa kenn di ko màggal taxul am sëñ bi am goon ci ndigal taxul màggal xew
ba sëñ bi day fay juróom-ñett ci géej gi ba maam sant fekk ko fa sëñ bi xamal ko ne ko fii nag day barab bu neex jaamu yàlla li ma xemeem lépp ci yàlla am naa ko fi ba tax na seex fi laa bëgg a toog des fi ndax bëgg naa la ma dëxalante sama borom ma def ko te fii ma nekk mën naa ko fi defee kon dellu ci réew ma jàppuma ko damay fa toog fii def fi li ma bëgg maam seex ne ko nag loolu moom boo ko defee Mbàkke dana andi lu xaw a jafeñ ca dëkk ba ci réew ma ndax ñu bari dañoo wax doo dellu si gëm ne tubaab bi ku mu sànq dana ko daan te su boobaa ñooñu dañ am ndam boole ci it da nga faa woote diini islaam woote fu woote boo xam ne moo doon sawi réew mi yëpp te boo delluwul réew ma kat dana àndaat nekkaat foo xam ne nii tey amaana dana yées sax fa mu nekkoon bi nga laataa woote kon li ma lay ñaan Mbàkke mooy li nga am fii ak loo mën a am fii ñaanal sa borom mu defal la ko ca Sénégal te nga dellu si loolu mooy li ñuy sàkku su ma ko sañee sàkku foofu di waxtaane sëñ bi ba sëñ bi nanguwaata dellusiwaat Sénégal ginnaaw yàlla loolee waxtaanu maam sant ak sëñ bi moo tax sëñ bi wëlbatikuwaat ci xalaat ba mu xalaatoon ci wàllu saayir ba waxtaan ceeg moom te la ko wax ne ko natt bi nag des na juróomi weer waaye juróomi weer yi yaa koy àggale ndax lépp lu ma am danaa ko bokk ak yow kon juróomi weer yi da nga ko àggale waaye da nekk yow juróomi at maam Seex ne ko danaa ko mottali Mbàkke ci nii nga ma ko sant mooy juróomi at yi ko tubaab bi jàpp mooy itam yóbbu ko sigu excel ko 5 ans mu door a dikkaat mooy juróomi weer yooyu maanaam waaye nag loolu sëñ Tuubaa def lu ma am da nga ca am lu ma am danaa ko bokk ak yow moo waral natt boobu sëñ Tuubaa jël mbubb jox ko ne ko booy dem na nga ko sol fooy dem na nga ko yóbbu da ngay fàttali ko ne moo leew woon sëñ bi wat kawaru sëñ bi ndax juróom-ñetta sëñ bi léewu kuwul wootuwul sëñ Tuubaa ne ko jumtukaay yëpp na nga ko denc fooy dem ne nekk ak yow yàlla dogal na ñu ñëwaat ci point bi ñu tax a jóg lii histoire la rek bu fi jaar ñu di ko ci nettaliwaale waaye li ñu tax a jóg mooy bis bi ñu dëgmal yàlla dogal sëriñ bi ñibbisi bi muy ñibbiseen mu yëkkati kaamil alxuraan yàlla tombali koog wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim moo xam ne kon fii la jëm si moo tax bi mu ñëwee fii mu ne alhamdulillahi ala qudoomi li haasi daari bila kuloomi ñëw fu ma jaaroon rek jaar la waaye maa ngi doon a ñëw dama am sant ëmb mbaa ngi doon séddale ko muy ñibbisi gi ñu bari nag ñu ngi jaawale jàpp ne màggal Tuubaa mooy ñibbisi gi dañ Tuubaa murid yu bari dañ koy laaj di ci jaawale waaye màggalu Tuubaa mooy bis bi sëñ Tuubaa dogoo di dem di liggéey la subhaanahu wa taala jëm ci géej gi mooy màggal Tuubaa màggal Daaru Salaam mooy bis bi mu ñibbisee boobu la ñuy màggal waaye gu Tuubaa du ñibbisi gi dem gi la ndax li tax muy dem neewaan nit di màggal am nattu ne di màggal bisu naqara ne di màggal bisu jafe-jafe ne di màggal bisu booy tàggoog sa njaboot tàggoog say bokk tàggoog say taalibe tàggoog say jegeñaale loolu néew na mën naa ne sëñ Tuubaa moo ko njëkk def bi mu ñibbisee ñu defoon tubaab bi da koy bàyyi tubaab bi xool mbooloo mi gën a bari yëngu yi gën a bari ñu yóbbuwaat ko moo tax mu defa 5 ans moo tax ni ginnaaw ba sëñ Tuubaa dem dëkk bu ñuy wax Ceyeen am fa juróomi at door a ñëw njaareem bi ma ñëwee njaareem nag ci njaareem ji la sëñ Tuubaa am ndigalul màggal Tuubaa moo woo mag ñi nag ni leen bis bi ma ràññaane woon di liggéey la subhaanahu wa taala sama borom defal na ma ci ngëneel ak yiw yoo xam ne nii xel mënu koo takk xalim mënu koo bind ma bëgg cee sant yàlla waaye cant gi man Ahmadou Bamba lottu naa ci di ko sant ni ma ko bëggee lottu naa ci man Sëriñ Tuubaa kon nga xam ne lottu ci waaw ma bëgg nag koo xam ne sama mbégte sa mbégte la bu bisu bi ñëwatee da nga ma ci sant la yàlla wax nañu béyi wuñ ko njëkk a jox doomi sëñ Mbàkke Buso moo ko andi ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa soppilu ko am xaar moom lañ njëkk a def ci màggal Tuubaa bi ko sëñ bi santaane mag ñi ne tabaskiwaat biñ ko defee màggal ko ci tabaski ñëw ñu màggal ñëw am mag ñoo xam ne seen tabaski dañ koo denc ba màggal ñu door koo génne bi ko sëñ bi yëgee daal di wax ne sunna Seydina Ibrahim bëgguma lu koy seeyal kon bu ko kenn wax tabaskiwaat nañ koy wax màggal baatu màggal ci Sëriñ Tuubaa la njëkk génne ci làmmiñam muy bis bi ñu dëgmal tey
kon lu sëñ Tuubaa daa màggalal boppam fonkal ko boppam dégleel ko boppam dafa naan loolu wóorul waay fi ci murit te murit bu nekk war na koo fonk war na koo jàpp ba bu ñëwatee nu jikkoom man di mel na soppi jikkoom ba bis bi jàll te bu jàllee mu fexe jikko yam soppi ko mu continuer ci loolu mooy bis bi yàlla dogal na mag ñi ñu ko daa def ku nekk fa nga toog ku ne sa kër ku ne sa dëkk ba Sëriñ Fallou ñëw daal di ñëw fii ci Daaru Salaam muy histoire boo xam ne ñu bari xamuñu ko daal di ci diisoo ko Cheikh Mouhamadul Mamoun ne ko day dafa am bis boo xam ne dama koo bëgg di woote waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha sama mag ju baax ja dafay màggal ñu bis ak sëriñ bi ci Touba muy bis bi sëñ Touba ñëwi Touba waaye bis bi sëñ Touba waxoon ne nañ koy màggal dama doon xalaat woote ko fii ci Touba ma ci laaj sa xalaat nee na sëñ Modou Mamoun ne tekk ba yàgg mu ne ko fekk sëñ Fallou ngeen kurus mu ne ko baal ma abal ma kurus gi yor sëñ Fallou jox ko mu tëye kurus ñetti per ne tekk ba yàgg mu ne ko sa bàyyi nee na ànd na ci nee na nga woote ko waaw loolu histoire la boo xam ne ñu bari xamuñu ko ne ko nag woote ko booba la sëñ Modou Mamoun daal di annoncé moom ci boppam bi ko sëñ Fallou wootee mu def beneen annonce dolli ca ne bis bii sëñ Fallou du woote muy màggal gi sëñ Touba digle woon ñu ko daa def ko ne fa nga nekk sëñ Fallou woote ko Touba man Mouhamadul Mamoun maa ngi xamle képp koo xam ne ñetti nit topp na la wala ñeenti nit ba ci mbooloo bis boobee na nga wuy sëñ Fallou Touba boo ko deful nag bu bis ba jàllee ci ëllëg sa na la wóor ne boo demul boo gëstoo doo gis kenn si ginnaaw loolu mooy woote bi mooy woote bi njëkk ba waaw yàlla dogal na kenn desul sëñ Fallou na sëñ Modou Mamoun ne yow yamal Daaru Salaam nga di ko fi màggale ndax Daaru Salaam ak Touba benn la mu ne ko su ma ko defee ñu ba royu ma ci te buñ ma ci reyee ñu ba duñ ñëwati waaw comme am naa kër ci wetu jumaa ji naa ñëw di ko fi màggale ñu màggal ko fi benn at déwén sëñ Fallou ne ko toogal Daaru Salaam di wutul ngay ñëw mu ne ko dama laa waxoon ne su ma ko defee ñu roy ma ci nit la mu war a jiitu da ciy jiitu waaw daal di ñëwaat màggal si muy woote boo xam ne fii la doore yàlla ñu ko sëñ Fallou yàlla ñu ko yàlla fayal ndax njariñ loo xam ne tey ku ci jariñu rek na sant sëñ Fallou muy màggal goo xam ne tey ni ko sang bi waxee léegi dafay bés boo xam ne amuñu lu ko gën a kawe ñun waa kër sëñ Touba ñu fàttaliku ne it bés la boo xam ne képp ku fiy ñëw da nga bàyyi xel ne dëkk bi nga jëm si muy Touba la ci sëñ Touba wax lépp li mu wax ci dëkk bi yëpp boo fi doon ñëw lu dul màggal sax war a waajal sa bopp ci ñëw gi ci coleen yi ci jëf yi ak ci lépp rawatina nag boo dee ñëw ci màggal Touba muy loo xam ne ni mu ko waxee moom mii nit day ñëw jinne day ñëw malaayika day ñëw ruuxi saalihin yu bari dañuy ñëw ci Touba ñu yàlla may loolu ñëpp dañ fiy teew si ndax woote Sëriñ Touba moo demee noonu kon bis la boo xam ne nii nañu ko fonk jàpp ko luñ ci man ci li sëñ bi digle ni ginaar ba gileem nañ koy defe noonu màggal nag dama nangoo ci làmmuñu Sëriñ Saaliw Mbàkke maa ngi toog mu ne màggal mooy jàng alxuraan moo ci jiitu jàng xasayit zikrullah salaatu ala nabi nee na togg ay bernde joxe ko lebeti lay subhaanahu wa taala Sëriñ Saaliw nee na lii mooy màggal te loolu maa toog mu wax ko may dégg kon bis bi nag lii la làmboo kon nañu fexe ni ko Seex Muhammadul Muntaxa waxee ñu tàmbalee ko noonu nee na ku nekk da nga jàng ñetti kaamil soo ko mënul nga jàngale ko wala lu mu néew nga jàng benn kaamil kon loolee maa ngi ñaan képp kuy ñëw Touba nga tàmbalee ko ca la sëñ Saaliw waxoon muy bis bi bu ñëwee la nga koy jiital mooy alxuraanul karim xasaayit Sëriñ Touba yi ku ne xam na ne xasaayit na ko sëñ bi waxe woon man nga ne doomi alxuraan la ci dolli ko mooy salaatu ala nabi ak zikrullah toog yor sa kurus boo mënta jàng alxuraan mën a jàng xasaayit nga ne ci zikrullah
wala salaatu al nabi. la ca dolli ko mooy ñun waa Touba nga xam ne yàlla daf ñoo may ñu am taxis ci màggal gi ndax ki nga xam da nga toog dëkk ci dëkk bi fu ne dafa jóge 5 continents yëpp ñu dagg ay 1 million 2 millions bay am yow pour ñëw yow yàlla baaxe la yaa ngi toog ci dëkk bi kon ñu bàyyi xel nag ñun itam dalal waa dëkk dalal gan ñi ñëw na ko sëñ Abdou Lahad waxe woon mooy ñu génn néeg yi bàyyee ko gan ñi te toppatoo gan ñi te lépp lu ñu am suñu ñaq ñu génne ko def ko ci bis sëñ Tuubaa bi te xam ne amuñu benn bés bu ko gën a kawe ndax bu ñu amee tey diine islam mën a taxaw julli fu ñu neex mën a toog jëfe suñu diine num ñu neexee sëñ Tuubaa tax ndax ku ne xam ne bu dutoon tukkim bii Sénégal diine dina fa néew ganuñu Côte d'Ivoire ganuñu Togo ganuñu Bénin la tax ñu wuteeg ñoom bis bi rek la di ñëw kon suñu ñaq bu mu ko fekke suñu doole bu mu ko fekke suñu pexe bu mu ko fekke suñu xalaat bu mu ko fekke nañu fexe gan gu ñëw su fi daa ñëw na ñëw gisaat lu ëpp lam fi daa fekk su fi musul ñëw na gis lu yem bëtam ba bu demee xam ne Tuubaa la ñëwoon loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk njaboot gi di ko dénk taalibe yi ak ku ma ko sañ a dénk ndegam màggal gi dafa bari ponk nag maa ngi taxaw ne foofu joxaat sëñ Moussa ponk bu ngeen ma ci laaj ma continuer ñu waxtaan ci macha allahu taala. jërëjëf sëriñ Makhtar Mbacke ñoo déggandoo kàddu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko muy jëme ci li nga xamante ne moo waral màggal gi waaye bala maa jox sëñ Moussa xam naa damay indikaat ci moom rek laaj la benn laaj jëmee ci li nga xamante ne moom moo di màggal gi sëñ bi ren gis nañ ne màggal gi mi ngi tombé ak li nga xamante ne moom moo di nawet bi mu mel ne dëkk bi moom tubaarkàlla macha allah ndox mi bëri na lool am na ñoo xamante ne sax génn nañ seen i kër dem luye ji feneen wala ñu abbi feneen mu nekk loo xamante ne lu métti la loo xam ne tàbbi na ci màggal gi waaye lépp xéwal la ban soññee ngay def jëmee ci taalibe yi ñu dimbalante ci jëmb yooyu nga xamante ne loru nañ ci ndox mi ci kaddu yi nga xamante ne moom ngay jëmale ci ñoom ci wàllum dimbalante gi. waaw sëriñ Moustapha laaj bu am solo la waaye loolu ndax dafa am loo xam ne ni population bu ñu àndoon di ko jéem a defit danañ ca mën a def dara na xam waaye am na ci loo xam ne dafay baax maanaam état gën caa bàyyi xel ndax dëkk bi dafa toll foo xam ne mooy dëkk bi gën a mag ci Sénégal ginnaaw suñu capital bi di Dakar mooy dëkk bi ëpp nit ñu fi yeewoo ginnaaw suñu capital bi di Dakar kon dama jàpp ne dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu ñu mat a gën a bàyyi xel la ci bu dul màggal sax dafa mat a bàyyi xel ndax population bi li fi yeewoo dafa bari mu mel ne assainissement bi nag moo tax ñuy wax ndax ku ne xam ne Touba côté yu bari fi mu toll ndox ma dem na ba macha allah ni ñu ko waxee nit ñi sax xam ñu bàyyi seen dëkk tëj ko ñenn ñi maa ngi dégg ñu ne amuñu fu ñu taal toogee ñenn ñi amuñu sax fu ñu accueillir benn gan buy ñëw ndax ndox mi xam ne nag yàlla buy taw moom xamuñu maanaam ban waxtu lay ñëw ak ban waxtu lay bàyyi dana jafeñ lool ci maanaam nit ba ndax lu yàlla defal boppam jaam mënu ko arrêté waaye matuwaay rek moo ci am solo matuwaay nag fi ma koy waxee mooy bu kenn xeeb sa bopp sa buntu kër boo amoon benn camion boo mën a jënd sax jëlal sotti sa buntu kër boo amoon koñ boo xam ne mën na jotu mbootaay sax ñu def loo xam ne ni tey ku di bu ko defoon sax ñu mën a am quelques camions sotti ko ci mbedd ba sax bu kenn xeeb ndax état dëgg la waaye nit day nekk ci dara ba état fekk ko ca gis naa dara ci dëkk bi loo xam ne damay faral di wax ne léegi dañ naa dëkk bi état deful dara commune deful dara dëgg la jaam maanaam population bu gisee lu ko neexul sañ na koo wax ndax dëkk liberté ci lañ nekk waaye damay jàpp ne dana am solo damay romb taataa su ndaw ci buntu kër léeg-léeg ma gis borom kër gi tabax këram ba mu rafet defar miiram ba mu rafet te ma gis ne lay saafara ndox moomu tey lu ndaw a ndaw la nga xam ne mu defar këram ba defoon effort la ko wër lépp daal du taa kon loolu maa ngi ñaan ñi dëkk Touba ñu jéem a bàyyi xel loolu ni ñu tabaxee suñu kër ba mu baax di ko defaree seeni kër nañu bàyyi xel lañ mën a jàpp ci dëkk bi
xam ne sëñ Tuubaa la ñuy defaral ku ci tabax kër def ci lu dul jeex te nga mën a dimbale koñ ba fexe ba indi fa loo xam ne tey dana defar koñ ba duutu taa defe naa ne ku dëkk Tuubaa bi defee ne boo tabaxee sa kër tabaxal arrêtuwaal bi na sa bunt kër ba ci tali bi boo ko defee loo bi ku ne def ko doo gis suuf kon defe naa ne bu ko ne jàppoon noonu ci dëkk bi maanaam jafe-jafe ndox bi dana wàññi ko. macha allah mel ne kaddu yooyu kaddu yi dénkaane la jëmee ci képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba muy man ne màggal gi kon ren kenn ku ne gis na ne mu ngi toog beeg nawet waaye tamit ndénkaan li sëñ bi joxe ndénkaan la loo xamante ne bu ko kenn ku ne ci ñun jëfee rek mën naa indi ak tane ci li nga xamante moom moo di tooyaay bi kenn ku ne defar sa buntu kër rek bu ñu defaree kenn ku ne defar sa buntu kër jàpp naa ne bu boobaa day daal di àgg ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi kon xam naa sëñ Moussa waaw ma jox sëñ bi mu tëj kon mbokk yi ma fàttali leen rek ne yéen a ngi ànd ak mbooleem organe de presse yi nga xamante ne ñoo nekk ci département bu Mbacké tey ñu ñëw fii ci kii fi nga xamante ne moom di kër Serigne Makhtar Mbacké ma jox Serigne bi mu daal di tàggatoo ndax xam naa waxtaan bi sax doyaluñu waaye da di ne waxtu bi moo xaw a xocc lool moo tax ma jox sang bi rek mu daal di tàggatoo sëñ bi lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo ak mbokki julli yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel. waaw moom day kàddu yu sant la di delloo sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di sant mbokki taalibe fi teew yëpp ak mbokki presse fi teew yëpp di xam le ne bis ba moom yàlla na ci àgg ak jàmm màggal ko ci jàmm luñ ci def yàlla nangul ñu ko ak sëriñ bi ñu génn ci jàmm te dalal gan yi daleen woo xam ne nii macha allah ku fi ñëw rek xolam sedd dañ góorgóorlu ci gan ñi liñ mën ci ñoom ci lu baax liñ mën ci yiw ci bernde yi ci lépp ñu def ko te bàyyi xelan ne ñi fiy ñëw sëñ Tuubaa rek moo leen fi andi kon liñ leen mën a gën a bàyyi xel ci yaatal leen rawatina màggalu nawet bi nga xam tey saa su ne mën naa taw waaw su ko defee ñu bàyyi xel rek jumtukaayu néeg yi ak baas yi ak lu ne loo xam daal dana tax bu ni mbooloo mi bu doon taw mbooloo mën a am fu ñu dugg loolu nañ ko bàyyi xel ñun waa Touba li ci waay man rek ak ku ci mën a jàpp it ci koo xam ne ni tey sa loxo jote na ko nga mën a andi baas Touba wala andi fi loo xam ne tey donte ci mbedd yi nga ko def sax ngir yàlla ak sëriñ bi loolu it maa ngi koy bàyyi xel di ko ñaan daal suñu mbokk yi nga xam ne seen loxo jote na seen ginnaaw li fa mën a andi daal ci loo xam ne dañ tax nit ñi bu doon taw tey ñoo am fu ñu taxaw wala am fu ñu toog loolu it masha allahu taala maa ngi koy sàkku di ko ñaan ci mbooleem mbokk jullit yi jëm si Touba yëpp di ñaan nag képp ku fiy ñëw noonu ñu ko wax sànq nga ñëw fi yar teggin bàyyi xel ndigale sëñ bi fas yéene it bul fi def dara loo xam ne lu neexul yàlla la parce que boo dee xool alxuraan dafa am lu mu jàngale ba wax ne wa baarak naa fiihaa hawla ca baytal muqaddas kon suuf yi dañu wuute ne jullee benn rakka ca baytulaahil xaraam ëppi doole julli feneen boo dee xoolee tey Tuubaa nga ñoo def fi yiw noonu lay ëpp te yaaba ja ci fane màggal gi ak budul màggal sax waaye rawatina fane màggal gi noonu lay ëppee jëf ji nga def ko fi dem naka noonu boo fi defoon tey lu neexul yàlla it noonu la ko suñ borom di fule ci yow ba nga xam ne tey loolee mën na andi jafe-jafe ñu metti ndax man jaa bil hasana falahu ashru amsaalihaa wa man jaa bi sayyi'a falaa yujzaa illaa mislahaa dañu wax ne yàlla nee na boo defee benn bu yiw bu baax ma fóola la ko ba mu fukk yàlla nag lim la bu nit mën a xam waaye mën a nekk ay milliards waaye mu ne boo defee benn safaan suñ borom nee na duñ la ko fay lu dul la nga def moom lañ la fa bàyyi loolu waxeet la mooy yàlla dafa wax ne am naa yiw man maay borom yiw maay borom maa ngi sa yiw ba def aw yiw ma tëbb ci maa ngi say fay la fukki yàlla mën na nekk ay millions ki milliards waaye nee na boo defee safaan yàlla ne man aw ma maa ngi say safaan aw ma maa ngi say bu ma ko denc aw man mooy bàyyil la ko foofa waaye nag jox naa la benn option man yàlla mooy tuubal boo tuubee ma effacé ko kon defe naa ne dëkk bi ku jàpp loolu daal boo fi ñëwee ah defe naa da nga jël yiwu dëkk bi te benn gàllankoor mën la fa bañ a toppee mooy def fi yiw bañ fi def safaan di sant ñëpp di gërëm ñëpp
di ñaan yàlla fekkeloo ñu ko luñ ci def suñu borom nangul ñu ko wa ma salika àlallaahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi doon bàyyi xel mbooleem support yi nga xamante ne dañoo àndandoo doon jël jëmm ju sell ji di Serigne Makhtar Mbacké dégg ngeen fi mu daaneele mooy ñu fàttaliku bu baax a baax ne dëkk bii di Touba daa am ay sart yoo xamante ne ma nga tàmbale woon ca Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké jaar ci mbooleem xulafa yi nga xamante ne jaar nañ fi ginnaawam ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi ñu ñaan yàlla mu yàgg fi loolu tànn wér mu yeesalaat ko jox Baye Fall yi liggéey bi muy liggéey boo xamante ne mooy sàmm war may dëkk bi kon ñu gën a sàmm bu baax a baax war may dëkk bi ci lépp loo xamante ne lu sëñ bi bëggul ci dëkk bi ñu may tandiku ko waaye dégg ngeen ci kàddoom mu wax jëmee ci ñi nga xamante ne dañuy ñëw ñu sàmmoon teeg li nga xamante ne moom moo di wut ci aw yiw te bañ fee nekkee topp seen bànneexu bakkan wala ñu def lu neexul seen borom kon jàpp naa ne yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom Serigne Makhtar Mbacké moom sëñ Mbacké Assou moom sëñ Modou Mamoun yëkkati na ko kon ñu ñaanal ko yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sant mbooleem organe de presse yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon mu mel ne RFM Mbacké mi ngi fi woon waaye tamit Bawal Média TV ak Bawal Média FM ñi ngi fi woon waaye tamit Sixab gi TV mi ngi fi ak tamit Touba Vision ak tamit dëkk bi di site internet bi di Istikhama TV ak ban Touba Pro moom itam mi ngi fi ñoom ñëpp ñu lëkkaloo ngir àndandoo fas yéene amal li nga xamante ne moom moo di liggéey bu am solo bi ci jëmm ju màgg ji kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp màggalu jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di ñaanal ñëpp yàlla dafa leen saaru daaray ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barakala fiik wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu doon teewlu ci rajo Bawal Média FM 88.5 kaddu gi baaw fii ci Daaru Salaam dëkku maam Cheikh Anta Mbacké mbokk yi loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ni Serigne Makhtar Mbacké moom Serigne Mbacké Assou moom Serigne Mouhamadoul Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta Mbacké doon na ko amal tey fii ci Daaru Salaam ngeen àndoon ceeg seen rajo Bawal Média FM 88.5 feggoo ci ak site bi sunu PDC Mour Diop Thiat feggoo nag sunu caméraman di si Ibrahima Khalil Diop ci liggéey bu rafet bi jaajëfal kon ni ñu doon teewlu ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di ndokkeel di leen ziar di leen jaajëfal bu baax baax kon nii la ñu fas yéene di ànd ak yéen jaajëfal Serigne Fallilou Fall mi nekk ci wàllu xarala ga liggéey bu rafet bi nga xam ne moom itam mi ngi ko ànd ak ñun waxtu wi xaw na guddi lool waaye terewul mi ngi ànd ak ñun doon jotal liggéey bi mu sell lool macha allah kon mbokk yi noonu la ñu ko fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek tukkee na ci jotaay yi nga xam ni mu ngi am ci waajtaayu màggal gi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub Xaadim Rasul boobu ñu dëkkmal lépp loo xam ne tukkee na ci dëkku Cheikh Khadim daañu ci ànd ak yéen gën leen ko gaaral ngeen mën ko teewlu ci rajo Bawal Média FM ak site bi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal baax a baax di leen jox ndaje incha allah suba ak jàmm ci yeneen jotaay seen mbokk seen xarit Papa Alassane Mbow feggoog suñu jëriñ Mour Diop Thiat ak suñu caméraman sëñ Ibrahima Khalil Diop ak mboolem ba taskatu xibaar yi fi nekkoon yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.